suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. ñoo nga mbégte di ànd ak yéen ci seen bi di Daaru TV bu Daaru ca kanam ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké tey ji di samedi le 1er juin 2024 ci bés boo xamante ni kii di Cheikh Aliou Cissé xalifa de Cheikh Moussa Cissé ànd ak njabootu Cheikh Moussa gi ak seex yi ak taalibe yu takkoo teew si fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké di indi addiyee joo xamante ni tool bu Cheikh Moussa Cissé sàkkoon tuddee ko tool bu Serigne Touba la nga xamante ni saa yu noppee ki fi toog a Serigne Touba doon xalifa moom lu koy jëbal tool boobu nag moom la Cheikh Aliou Cissé ànd ak njaboot gi ñëw fii tey Touba ngir jëbal ko xalifa bi di Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou Mbacké.
alhamdulilah jërëjëf alhamdulilah ñii nga xamante ni ñoo jógee ci dëkk bu sell ba di daaru Kër Xoroja Cissé ci njiital Cheikh Adama Cissé ak Cheikh Mamadou Mahmoud ànd ak seex yi ak taalibe yu takko teew si fii ci Gédé ci kër sëñ Abdourahmane Niang bi ñu yegsee Cheikh Mamadou Mahmoud kàddu yi la dalalee ñi mu àndal waxaat ne suñu yettaan tii kan tuuti ndax du nit ñi ak sëri sët yi doom sët wala yi doom yoo xam ne ñu ngi dekkal ñu ngi fedd ñu ngi yeesal yoonu sallallahu alayhi wa sallam nattam dafuñ ne ki ñu yàlla jox ci ñooñu la bokk kooku nag lay ànd ak njabootam tey ñëw siyaare si ko sangam bu mu fonk bu mu bëgg bu mu yaakaar bu mu wóolu bu mu wax ne lu mu am ci moom la ko amee ma koy wax ma ne ñun de néewoon nañu ñu dégg mu tudd turu Sëriñ Tuubaa su daan wax su daan Sëriñ Tuubaa rek dafa am lu mu bëgg a leeral pour ñu xam ne Sëriñ Tuubaa lay waaye su dul loolu sama sang ba def ngay dégg suma sang bi ngay dégg mu wax su tuddee Sëriñ Tuubaa rek am na bëgg na nit ñi xam kan lay pour loolu sama sang ba pour rek li may wax gën moo koy xam kenn moo ko mën a xam saa waaye fàttali dafay baax mbir mu ay ñen bokk faw ñuy fàttali kan mooy Cheikh Moussa faw ñuy fàttali suñu ànd ak moom faw ñuy fàttali li mu wootee faw ñuy fàttali dundam ak diggante moo borom def ci ndax laa Mbacke mi nga xam te ni moom la gën a jamonante ci liggéeyam bii suñu diwaan ziar daal ko moo xoolee bët bët set daf naan gis sàngam dinaa ziar gis ma sax waxuma Sëriñ Tuubaa ay doomi Sëriñ Tuubaa daaw jar seen tur di gën a bari jël aw maanaam gis sàngam dinaa ziar gis ma sàngam si Ablaye pour ñu xam kan la mën si Ablaye ku bëgg a dem te man nga toog nga si dem nga fekk ma fi wala ci wala ci kaw nii la ko daan wax ànd ak moom ñëw fii dara dàqu kon ñun moom ñu fekkee nañ ko fekkee wax dara mel xam daan mel yëpp bindi ci àjjana duggaat ci àjjana ñibbiwaat àjjana jógee ànd ak moom jógee daal ñëw fii tëbb ba delluwaat yàlla xam ne àll nii rek lay demee ne ku jógee àjjana dugg àjjana dumaat àjjana alhamdulilah yàlla na ko kooku nag day ànd ak njabootam tey ceewaay si Adama Cissé xalifa baa ngi ñëw dama waxoon nag ay njaboot di jaar bi weesoo suñu jàpp bis bi maa ngi nag jaare ngeen seen sëriñ nag bu ëllëgee nag dinañ motu si ñëpp ku yàlla man la ñu ànd ak suñu sëriñ ñëpp ñu jaar bi tamit mooy bis tey bi ñu dalal bu baax a baax gis nañ ñëpp ñu ñëw te liñ gëm mooy kontaan yëpp ànd ak si Aliou ñooy saari seen tubaab waaye nañ ci yàlla booy rek ñu ci ku sa dum ñëwul sa alal ñëw wala sa xol ñëw wala sa kàddu duñu mën naa sori kàddu parce que am du teg yi sax ñuy wax suñu kanam ci dul sax njëkk waaye nag du ñuy def mukk ci dul sax njëkk waaw du ñuy def du ñu wax kàddu bu neexul yàlla bëgg ñu wax kàddu bu leeral suñu waaw gëm nañ ne lu ñuy def rek ci ndigal lañ koy jibee dafay rafet rek ñun bu ñu àndee ak yéen dalal leen yëgal leen ne yëg nañ leen bu baax ñu ñaan yàlla jaar yi ñu def ko ci anam mucc lépp set sax jaar bu xam ne ne keroog ñi takkaa yoon di sigar ci nañ ko keroog dañuy sigar ba biir kër mag ñu arrêté sigar bi ñu laal ba si Abdoulaye Mbacke toog ci fauteuil bi sama saa toog ci naaw ak bopp nen ba ak leen ko saawaat ba si Abdoulaye Mbacke ma koy doom yaa ngi taalibe yaa ngi bokk ñett ma doy ci àdduna liggéey lay ma ci doy jaam daal lay laa ma ci doy sëriñ sëriñ Tuubaa mu ne ko raw ma ñu am na keroog bi ñu dugg kër gu mag am na ko xool wax tubaab mu fël loxo ne ko tubaab ñu ñëw
la ko fi indi woon nag moom la ñu indi daaru loolu la ñu sax loolu ñu fees sëy ba foofu ñu topp ay tànkam kenn ko rek koy rek te mboolem ko fi ñëw xam naa ne sama xaalis tax na moom nga topp yoonam pour bégal ko pour liggéeyal ko naan ba bàyyi ñu ko fi ak njabootam ñuy rafetlu doon jaara dong gëm naa taalibe yi daaru lañu kon ku fi ñëw rek sama taalibe am na solo nag ku ñëw maam bàyyi war nga fexe ba ni mel ci bàyyi nga mel boo nekkee sa bàyyi ak sa maam danaa fexe xam sa bàyyi fu toll ci sa maam kon day am solo ñu xam Cheikh Moussa fu toll ci Sëriñ Tuubaa pour ñu jàpp kon nag asalaamaaleykum wa rahmatulah li ma doon wan ne rek na yëg nañ leen rek la feeñal suñu mbégte rek feeñal suñu mbégte soo fee ñu waaj jubbi
suñu dund seen dund benn yoon na fa xanaa mu nekk coono boo xam ne bii yàlla da koy gërëm bi nga xamante ni kii di Cheikh Aliou Cissé xalifa Cheikh Moussa Cissé yegg si na fii ci Guédé moom tamit ci kër Sëñ Abdourahmane Niang ba saafanteeg Cheikh Abdourahmane Niang saafanteeg ay rakkam ànd nag ñoom jëm Daaru Minam ngir ci Cheikh Khalifa
njaboot gii toog mooy njaboot gi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Modou Mbacké moom Baye Touba moom Serigne Modou nekk foofee fépp mu am xol ak njaboot bi Serigne Modou di jàmbaar lool yor fa daal alxuraan nekk fa ak ñoom wax dëgg yàlla ñoom ñu jiitu ñoom ñëpp ñu topp ci gannaaw nga xam ne mbooloo li ñu bari bari ay tijaan ay laay ay xaar ñëpp ñu ngi waaye dañ ko doy lool maanaam di ko xooli Serigne rek nag Serigne Modou waxoon na leen tey jii nañ ñëw ba ñëw Mbacké di nga xamal nag bërëb boobee mu nekk nekk na wax njaboot gi di njabootu Serigne bi di njabootu Issa di la séeréer ne ay jàmbaar lañ taxaw nañ ko lool ci liggéey Serigne Touba bi mi ngi sàkku Mbacké nga ñaanal ko su ko dana ko kattan nañ ko ak moom gën a mën a sax liggéey Serigne Touba bi kon yéen Baye Cheikh yéen ñi ànd ak Serigne Modou Mbacké nii leeral nañ Serigne bi seen taxawaay ak seen yitte ak ànd gi nga xam ne ànd ngeen ko doom ji di ab taalibeem di léppam ci taxaw gi nga taxaw ñu dugg Serigne Touba Serigne bi nee na ngeen xam ne Serigne bi nekk ñu nekk seen biir mën a tënk bu ngeen seen biir kon waxtu wu ne na ngeen ko bàyyi xel mu ngi leen wéttali ko moom Serigne bi leen ñaanal suñu borom dimbal leen ba ngeen daje foofu Serigne Touba ñi ngeen di may ñaanal leen ñëpp suñu borom doon leen kattan may leen ak wér ba ngeen gën a mën a sax ci liggéey bi mu ne mu ngeen gën a boole ak Serigne Modou ngeen ànd ak ci liggéey bi kon na ñëpp tala seen am bismillah njaboot gii toog mooy njaboot gi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Modou Mbacké moom Baye Touba moom Serigne Modou nekk foofee fépp mu am xol ak njaboot bi Serigne Modou di jàmbaar lool yor fa daal alxuraan nekk fa ak ñoom wax dëgg yàlla ñoom ñu jiitu ñoom ñëpp ñu topp ci gannaaw nga xam ne mbooloo li ñu bari bari ay tijaan ay laay ay xaar ñëpp ñu ngi waaye dañ ko doy lool maanaam di ko xooli Serigne rek nag Serigne Modou waxoon na leen tey jii nañ ñëw ba ñëw Mbacké di nga xamal nag bërëb boobee mu nekk nekk na wax njaboot gi di njabootu Serigne bi di njabootu Issa di la séeréer ne ay jàmbaar lañ taxaw nañ ko lool ci liggéey Serigne Touba bi mi ngi sàkku Mbacké nga ñaanal ko su ko dana ko kattan nañ ko ak moom gën a mën a sax ci liggéey Serigne Touba bi kon yéen Baye Cheikh yéen ñi ànd ak Serigne Modou Mbacké nii leeral nañ Serigne bi seen taxawaay ak seen yitte ak ànd gi nga xam ne ànd ngeen ko doom ji di ab taalibeem di léppam ci taxaw gi nga taxaw ñu dugg Serigne Touba Serigne bi nee na ngeen xam ne Serigne Modou bii nekk ñu nekk seen biir mën a tënk bu ngeen seen biir kon waxtu wu ne na ngeen ko bàyyi xel mu ngi leen wéttali ko moom Serigne bi leen ñaanal suñu borom dimbal leen ba ngeen daje foofu Serigne Touba ñi ngeen may ñaanal leen ñëpp suñu borom doon leen kattan may leen ak wér ba ngeen gën a mën a sax ci liggéey bi mu ne mu ngeen gën a boole ak Serigne Modou ngeen ànd ak moom ci liggéey bi kon na ñëpp tala seen am bismillah
Cheikh Aliou Cissé xalifa Cheikh Moussa Cissé yegg na fii ci Daaru Minam ba gisi xalifa bu tedd bi Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou Mbacké jébbal ko addiyee muy tool bi nga xamante ni moo waral yoon wi tënk na ay kàddum it ci bataaxal jébbal ko ko. mu ne jàng na leetar bi mu ne gis na it li ci wax nee na mi ngi sant bu baax a baax di leen ci gërëm bu baax ci taxawaay boobu mu ne ñoo ngi ñaan bu baax suñu borom gën leen a dolli tawfeex may leen wér ak kàttan ba ngeen mën a àggale seen yéene mu ne jërë ngeen jëf mu ne sant nañ bu baax a baax mu ne Serigne Abdourahmane Niang mii tam mu ne mu ngi koy dollee sant mu ne ci seen diggante ak moom mu ne noppal na ko ñu lool mu ne dalal nañu xelam mu ne kon mi ngi leen di seeral ne sant na ko lool ci taxawaay bi. lijjanti na micro boobu. mu ne ñu ngi leen dollee sant mu ne mi ngi dollee sant Serigne Abdourahmane Niang dolli ko ci cant gi nga xam ne santoon na ko démb. jërëjëf démb ak bët gi jërë ngeen jëf incha allah. rabbi la ñëpp waaw na ñëpp tàllal seen loxo وبيمنه أمن العباد من الظلام وبنوره سمع الندى الثقلان آمين بك ولأولين إليه كل قصيدة ونصري سوى الأقمار للبلدان ولأولين بحسنها أحبابه nee na ko topp ci moom tool bi ñoo ko taxaw mu ne tool bi ñoo ko taxaw waaw ñeen tool bi ñoo ko taxaw ñaan leen baax a baax nañ ko bàyyi xel nag dégg ngeen waaw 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 bismillah ñu génn sëñ bi nag waaw jërëjëf Cheikh Moussa Sène Ndiabé borom Daaru jërëjëf Cheikh Moussa borom Daaru yàlla la fi nekkal suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.